waaye dañoo constaté que ne président de la République woote woon na ndaje mu invité woon les élus de PASTEF bokk na ci élus locaux ak ñi nga xamante ne ñoo di députés yi yow déjà ci ndaje mi ban jàngat nga ci def. waaw président de la République woote ndogu ay élus de la République wax dëgg yàlla mën nañ ko xoolee ci angle yu bëri. lenn lu ma si déranger kese dafa invité député Pastef. président de la République invité ndogu député République yëpp du ma poser problème. waxtaan ak ñoom d'accord. mais lu may poser problème mooy mu invité député benn parti. mooy parti ba mu bokk. parti ba mu bokk. c'est problématique parce que on a l'impression dañoo jóge ci liggéeyu république bi mais dañuy def politique. wax dëgg yàlla ñun loolu dañ ko doon xeex nguur yi fi weesu. jamonoy Macky Sall moo jëloon palais bi def ko théâtre national Daniel Sorano chaque fois muy invité ay mbooloo lépp li nga xamante ne ci wàllum politique la intérieur partem ñu koy def ci biir palais bi. te loolu dañ ne woon en tant que républicain. en tant que pays boo xamante ne démocratique la booy politique defe naa am na siège. moom defe naa am na siège am ba nga xamante ne mooy. Diomaye président mais Pastef la woo de wul Diomaye président. pour man benn membre Diomaye président. moo invité waa Pastef parce que dama yaakaar ne su nekkoonte ni tey moom membre Pastef la à part entière. du woon soxla coalition Diomaye président. c'est ce que je crois. on peut pas toog ci ñaari sièges en même temps yaakaaruma ne xereñ boobu jërëm am nga ko te doomu aadama am na ko nit. benn ñaari sièges. benn tàkk mënuñ cee toog loolu la expression bi wax nañoo bal ci kàddu gi. parce que nag waaw loolu comme c'est un président dañuy ormal kàddu gi. moo tax ñu ne. benn siège benn nit mënul toog ci ñaari sièges. donc soit da ngay bokk Diomaye président. wala nga bokk parti Pastef. donc léegi nag su nekkente ne da nga bokk Diomaye président assumer ko. ne man fii laa bokk sama kii laa bokk. kon boo ñëwee di ñu wax Pastef nga bokk. on va sortir un grand sourire. ci weeru koor lañ nekk. mais ci biir xel. dañuy xam ne lii luy jëm ci kàddu la rek mais ci doxaloo loolu parce que moo tax ma ne moom le président de la République dama koy considérer comme un membre de Diomaye président bu invité ndogu membre Pastef. d'accord ça c'est dans la forme maintenant dans le fond il en est sorti quand même yenn ponk yi nga xam ne waxtaane nañ ko bokk na ci jamono ji li nga xam ne moom moo xëy na indi féewaloo diggante moom le président de la République ak son premier ministre ñenn ñi jàpp ne agenda politique la boo xamante ne parti Pastef da ko amoon di ko tëral di ko doxal premier ministre nekk ca bopp ba mu mel ni moom dafa génn ci logique boobu noonu am beneen logique boo xam ne ci la nekk ba am ca agenda politique di ko doxal à travers Diomaye président. loolu moo indi woote ndogu bi li xew ba li am ba des xam nga mooy lan. mooy que ni tey je pense que ni président de la République ci luñ koy gis luñ koy séentu lépp politique la coowal étudiants yi ñi ngi fii dégguñu ko reddition des comptes plus de 80 et quelques personnes dee yow nga war a def lu justice wala sax nga war a taxaw pour justice am dégguñu la ci. sur le plan économique y a des tares sur le plan économique dafa am ay problèmes ñu ngi ci problème mu dette bi dégguñu ko ci ñu ngi ci problème mu Sénégal ba FMI bëgg ñoo indil restriction dette dégguñu ko ci maanaam ci wàllum doxalinu réew mi li tax ñu fal ko. duñ ci dégg président de la République mais ci lan lañ koy dégg ci acte politique invité na comment ça s'appelle les coordinateurs de Pastef nee na Diomaye président. ah déet Diomaye président àgguñ ca. non si. kañ la leen invité mais non quand bu ñu demee ba ubbi siège. pour lan la pour décoration la. d'accord je pense pas. bu ñu demee ba changer ka ñu tegoon ci bopp ba teg fa keneen nga ne kii nga bëgg mu fi toog parce que da nga bëgg une ouverture. ça veut dire que tu as envie que ça fonctionne. mais foofu ci biir waxtaan mi bëggoon naa la ci indi sax mais d'après li ñu jot a dégg dem ci député yi génn comme ça de mooy président li mu wax dafa leer dafa ne ki nga xam ne moom la tabb moom nekkul moom mooy gérer coalition bi elle n'en est juste qu'une superviseuse maanaam day superviser kese loolu lañ ko sant. waaw superviseur nekkul gérer nekkul luy gérer non bu ñu nax
te mënuñ ñoo nax xam nga. bu ñu foyee suñu xel yi. mënoo ne yow ba nga koy tabb da nga koo bindal lan ne ko na ubbi. lettre de nomination la. waaw d'accord mais lan la reproché ki fi nekkoon. ne dafa bëggoon mu ubbi. waaw ne affaire bi doxul. waa léegi kon boo demee bay fal nit kay pour mu dox la. ah ci yoon. waa léegi kon kay bu mu wax si da nga ko far rek pour mu toog rek di seetaan mel ni ku seetaan télé. parce que la preuve elle est active. mi ngi à rencontrer ay nit. mi ngi joxe ay billets Makka. ñu ngi active. mais bien sûr. yëpp am na ci. waaw léegi nag yow kon tey munoo ne ma carrément nga ne man da nga ko woo rek ne ko toogal fii si seetaan jàkkaarloo écran bi bul def dara mais bu doon loolu la kay pourquoi nga changé ka fa nekkoon. mais est-ce que gisoo ne jamono jii moom doxalin mu amee jëmee ci am agenda politique ça va à l'encontre de son parti. mais foofu laay waxee sànq moo tax ma ne moom si boppam moom beneen Diomaye président la bokk ci doxalin. mais bokkul Pastef ci doxalin Diomaye président la bokk kon moom membre Diomaye président la bu invité ndogu membre waa Pastef à quelle fin ban but xaw ma ko mais en tout cas daal lu leer ba leer mooy que ne moom le président de la République. li taxoon ñu fal ko mooy li nga xamante ne redresser ce pays là sur le plan économique. li ñu ko ciy dégg bëriwul. d'accord li nga xamante ni tey moo taxoon ñu fal ko mooy reddition des comptes. li ñu ko ciy dégg bëriwul. li taxoon ñu fal ko mooy justice am. li ñu ko ciy dégg bëriwul li taxoon ñu fal ko mooy ñu fexe ba nga xamante ni ñu renégocier les contrats Sénégal nekk un pays souverain li ñu ko ciy dégg bëriwul en tout cas dinañ ci dégg moom tout le temps président Ousmane Sonko. dafa mel ne président Ousmane Sonko moom mooy rôle président di ko doxal waaw léegi nag kon moom ci lenn rek lañ koy dégg mooy ci politique ci wàllum falu mooy. Diomaye président préparer élection ainsi de suite kon je pense que ni bu demee ba ñu toll foofu ñu ne léegi ndogu loolu noonu dañ ciy woo ay waa Pastef damay saluer député yi nga xamante ne dañoo am seen lucidité ak seen clairvoyance taxaw ne du ñu dem. d'accord parce que député yooyu liñ fi ñu ko teg dafa leer dañ ne carrément duñ fa dem parce que moom mii. ci doxalinam. wan nañu ànduñoo ak yéen. d'accord mais tey am na loo xamante ni il en est ressorti parce que tamit démb maa ngi doon wax ci émission ne. daanaka nit su la woowee su la waxul jox la ci ndaje ma am na député bu gën def compte rendu mu ñuy xamal ne. daanaka ña ëpp bopp boog ña nga xam ne daanaka ñooy kilifa yi assemblée ba demoon nañ. vice président ba demoon na président ba ak ñi yore commission yi ñu ci ba daanaka ñëpp dem nañ. ñi demul daanaka dañ leen di compter. ce qui en est ressorti c'était comme si que ne jamono ji le président de la république dafa am agenda boo xamante ni il lui est propre bu méngoo toog bu Pastef loolu la ñu ñenn ñi wax ci la plupart ñi nga xam ne ñooy guddi mu kàddu ci demande bi nga xam ne itam demande bu importante la woon boo xamante ne député yi waxtaan nañ ko président assemblée yéggee ko dafa mel ni moom da koo sax daal di tànkamlu bokk na ci li jëmee ci sax dem ba dissolution coalition Diomaye président ñu jublu ci coalition bi nga xamante ne mooy bi gën a yaatu bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon tontu. doon togg plutôt. donc instant yi nii su fekkee ni loolu lépp lu am la est-ce que du ñu dem vers une séparation. waaw mais xam nga mooy li nga wax léegi maanaam mënuma xalaat lu tax man naw député yi demul. ñi dem aussi am na leur raison hein. On va pas stigmatiser parce que ñii bëggoon nañoo dem wax seen xalaat ainsi de suite ku ci nekk da ngay respecter sa position. mais ñi nga xam ne demuñu ñoom leer leen ni président ba mu jëlee yoonam yàgg na. ba mu génnee parti bi yàgg na président Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni tey moom mooy kilifaam ci wàllum politique. tabb ko jiital ko wax na ko plusieurs fois dellusiwul kon yaakaaroon ma. benn député boo xamante ni yow mën naa am ne sax mosoo toog ak Diomaye wala bu dee wala amu leen yenn relation yi. kooku mën nga koo changer loo avis yaakaaruma ko. donc pour man amul dara lu fi bees. c'est ce que je veux dire Jérôme. Jérôme lan moo fi bees. li ñu wax nii moo bees mais lii xamoon nañ ko. ah bon mais bien sûr Jérôme depuis combien de temps on en parle on se dit que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar na yoonu boppam. depuis combien de temps am na ñoo xamante ne dañuy taxaw carrément li ñuy bett mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dellusiwaat maintenant li ma mën a comprendre mooy su nekkente ni yow doomu aadama nga ne voilà on est des musulmans peut-être que ni waa dañuy dem dox ci tànku jàmm ok ñooñu dama leen koy nangul
mais en des personnes lucides conscients yuy examiner les faits yi am nga koy analyser d'une manière lucide. da ngay gis ne kii acte yi muy posé amul benn acte boo xamante ne pour demaat ànd ak président Ousmane Sonko la ci acte yi laa wax ba léegi maa ngi ci acte yi. amul benn acte boo xam ne da koy posé. pour lan pour doxal projet bi. mais léegi lan nga jàpp ne donc moom la ñu war a def pas pour que quand même mbir mi rek la mais au moins pour que retrouvailles mën a am au niveau politique ndax Diomaye li muy demandé wala doxalin bi mu bëgg ndax premier ministre moo ko ciy fekk si ak ñi ànd ak Pastef wala moom ci boppam mooy xool la nga xamante ni war na koo mën a bàyyi parce que su fekkee ne nag plan politique la boo xam ne dafa jëm juste ci doxal réew mi je pense bien que c'était bien ficelé au début. kan moo xam lu Diomaye di demandé est-ce que wax na ko clairement. ah dem kañ wax na ko député yi. waaw léegi Diomaye lu muy demandé. mais loolu moom demandé ko sax pour man c'est gravissime quand même. demandé mooy xam nga lu muy demandé mooy nañu war askanu Sénégal bu nekkente ni ma ko comprendre li ko nit ñi di waxee ne demandé que ni nañ fi bàyyi coalition bii nga xamante ne nañu bàyyi mbir mi nu muy doxee nga xam ne réduction des comptes du am nañu def continuité mais est-ce que 85 personnes dañoo dee pour ñuy continuer li fi nekkoon est-ce que ay nit 2000 personnes dañu leen tëj ci kaso bi. mais Adama est-ce que c'est ce que le président a dit aussi est-ce que loolu le président wax loolu la doxal. non dama ne la li muy doxal xam nga mooy lan. mooy lan moo fi changé ci li fi nekkoon ci wàllu justice réduction des comptes da nga gis kenn non est-ce que dañoo régler problème mu justice bi. mooy justice baa ngi dox di. non damay laaj rek. yaa ngi du looloo taxoon. loolu des membres de Pastef ont fait pression ba ñu changé. non c'est parce que on disait que ne ministre bi mu nekk il est trop dans le système judiciaire moom kenn ko teg pression buggul. ñuy manipuler la justice. ñu changé ko indi fa koo xamante ne nañ ma baal ci kàddu gi entre guillemets. koo xam ne nitu Pastef la. donc lu Pastef bëgg lay def. donc su tàggatee mbé est-ce que c'était la faute du président aussi. waaw mais kan mooy le président de la République. le ministre reste le ministre mais dafa am chef dafa am kilifa. yow tey yaa ngi fii di liggéey biir Allô Sénégal mais da nga am kilifa. tey yow le directeur yow su nekkee da nga am une volonté. nga ne non nañ doxal benn stratégie bii pour la communication moo gën et tout ça. si directeur bi d'accordul est-ce que day dem. du dem et puis. faluñu ko kii dañ ko tabb par décret. par contre kii dañ koo fal pour mu doxal pour changement bi am. mais c'est elle 54%. des Sénégalais mais c'est elle qui tire les ficelles parce que yenn choix yeeg. c'est qui tire les ficelles. ministre bi mooy tirer les ficelles. parce que non tey yenn choix suy am moom moo koy def. yenn décision suy am moo koy jël. xam nga dafa am loo xamante ni buñ ko tegee ci loolu dañuy fausser le débat. parce que amul tax ñun. dañoo xeex benn système pour yegsi au pouvoir. d'accord. ce système là ku ne xam ne ce système là il est ancré. dans l'administration système bi la ñuy xeex. kon ñun lenn moo ñu waroon dimbale pour ñu mën a xeex système bi. mooy que ne tey le président de la République yaa ngi dégg le gouvernement ci boppam jël une décision de déraciner le système te loolu c'est pas le ministre qui le fait de déraciner le système. bu ñu déraciner le système ba pare wala ñu mettre le système en mal wala ñu menotter système bi. takk système ba mu dëgër. pour mën a dérouler pour ñu mën a exécuter. mais ça c'est pas le ministre pour man. kan la moo nga xamante ne le grand responsable de tout ça. parce que kan moo yor le décret. c'est pas le ministre qui a le décret. c'est le président de la République qui a le décret. donc à partir du moment nag ñun yow dañ laa fal nga dem ba ci biir nga réer. fàttali taxoon ñu fal la ba nga xamante ne yow tey da nga naan sax léegi mais kon. question bi ma koy pose am envie poser monsieur le président de la République pourquoi kon nga bokkoon Pastef pourquoi kon yow dama woon bokk ak Mimi Touré benn parti parce que da nga bokkoon ak Pastef benn parti ci ak benn idéologie ak benn une manière de penser une vision pour développer le Sénégal doo ñëw ba ci wala kon moom dafa gëm ne parti Pastef baaxatul daf ñu bëgg a expliquer ne kon parti Pastef kon du parti baaxatul. d'accord kon léegi nag foofu c'est important ce que je dis. parce que moom munoo ñëw. nga ne yow da nga bokk ci benn parti pendant 10 ans nga défendre parti boobu ba parti bi porter le au pouvoir nga yegg si teg na jël parti bi bëgg koo yàq comme sànni comme yàq bu naqari di wuti beneen parti wala nga wuti ñeneen ñoo àndal te pourtant parti boobu moo la indi au pouvoir mais kon ça veut dire que ne moom daf ñu bëgg a expliquer kon suñu parti baaxul pour gérer ce pays là. kon parti bi mu bëgg a créer. mais c'est l'état Pastef moo nekk. borom xel yi rek laay waxal dama ne moom li mu bëgg a def mooy que ni dafa bëgg a wax ne kon parti Pastef moom doyu ko pour doxal réew mi te pourtant parti boobu moo ko indi au pouvoir c'est ce qui veut dire. donc question la que je mets en suspens. et que man bu ma koy laaj moom monsieur le président de la République su nekkente ne parti Pastef doyatu la
pourquoi kon nga nekkoon ci biir parti Pastef. on n'en est pas encore là fi ma bëgg a jeexale ci point boobu noonu parce que li ñu jotaloon ci waxtu bëriwul trop te am na yeneen point ñu war a indi mooy par rapport à la candidature de Ousmane Sonko en 2029 la logique voudrait que ne ki nga xamante ne tey moo la porté au pouvoir parce que du samay kàddam la moo ne il a travaillé il a œuvré pendant 10 ans pour faire de Ousmane Sonko un président lui il a en 10 jours ci gàttal réussir na koo def président. Donc la logique voudrait que qu'il lui rend l'appareil maanaam en 2029 mu porter moom la candidature de Ousmane Sonko. Mais d'après ce qui en ressort dañuy nga xam ne ñoo demoon démb mooy moom bañ ko waxee loolu dafa wax ne jamono ji sax waxi candidature Ousmane Sonko moom engagé wu ko parce que loolu nee na ci biir parti bi lañ koy waxtaanee parti bi mooy décider dafa ne sax jotagul loolu ndax réponse la boo xam ne yow da nga ko doon xaar ci moom. wala moom dafa xalaat leneen loo xamante ne dafa jéggi jëmm Ousmane Sonko. mais lu ma doon xaar si moom la évidemment. moom réponse boobu noonu. mais bien sûr. non mais moom laa jël. ma ne la fii dara bettuñu. maanaam fii ñun ñoo fi def l'air on est surpris rek mais fii li fiy xew depuis ba ñu falee ba léegi depuis 2 ans. on voit tous les jours des choses yoo xamante ni moom lijjantiwul mbiru Ousmane Sonko on le voit bettu ma très sincèrement. ñi fa dem peut-être ñi yaakaaroon changement dina fa am ñoom lay bett. wala yenn sénégalais yi yaakaaroon ne moom mi ngi ci beneen moom lay bett mais bu nekkente ni moom nee na mbiru Ousmane Sonko yitteelu ko mais loolu bettuñu parce que très sincèrement bu ko yitteeloon du jël ay mu ñu mel ne Boucar Diouf ñu daan saaga président Ousmane Sonko di ko teg ci wetam. du jël ñoo xamante ne musul jël Boucar Diouf teg ko ci wetam. waaw non doon ko seetaan ba pare beneen bi mooy. musul kon doo jël ki nga xamante ne président Ousmane Sonko daf ne kii bëgguñu ko teg ci coalition bi nga xamante ne bu président Ousmane Sonko doon def discours midi 2 mu génn yegg ko lu mel ne xeme. mais tamit mais loolu est-ce que tamit c'est le moment parce que ba Mimi di dem di lëkkaloog Ousmane Sonko ñëpp ñoo koy fàttali ko meeting ba amoon fa nga terrain kapes Ousmane Sonko moo teeru Mimi Touré. ci kaw estrade bi dama ne. non tamit. non foofu Adama buñ fa xuus. non si buñ fa xuus. parce que Ousmane Sonko moo njëkk a teeru Mimi Touré ci meeting loolu ñëpp sénégalais yaa ngi koy gis tamit. gis nga bul confondre bul jaawale. ki ñëw dugg sa biir kër. ne la salaamaaleykum nga fay ko nuyoo ne ko toogal ak ki nga xam ne da nga koy jël dugal ko sa biiru néeg dénk ko say caabi maletu or. mais yaa ngi dégg non dafa ndànk rek. am na nit koo xamante ne yow tey. bu ñëwee par humanité. wala par xam nga wala courtoisie. wala par esprit républicain. effectivement bu ñëwee di nga ko accepter. di nga ko kii. waaye est-ce que yow di nga ko dugal sa biir néeg ba koy jox say caabi coffre fort. daan ko doxaloo léegi li mu la bëgg laaj xam nga différence boobu la tant qu'on ne peut pas faire cette différence là. d'accord il y a une différence entre des personnes à qui tu peux faire confiance qui peuvent exécuter le projet ak des personnes yoo xamante ne da nga naan leen salaamaaleykum ñëw leen toog. parce que Sénégal dëkku teranga la. mais léegi fi may daanele ci question bi mooy par rapport ak Mimi Touré mooy. léegi lan moo boole Mimi Diomaye président. mais c'est une question. mais parce que ñoom ñoo ko boole. non ba def ko ba def ko mu nekk fàtte naa ba am na rôle bi mu doon joué. fàtte naa moom moo nekkoon lan xaw ma directrice de campagne quoi. Diomaye président su ma juumul Mimi Touré moo nekkoon seen directrice de campagne. Diomaye président lan moo ko def candidat. président Bassirou Diomaye Faye lan moo ko def candidat Ousmane Sonko ci Pastef dafa amoon ay candidat. jërëjëf moom mu tànn ne. waaw mais jërëjëf. mu tànn ne Bassirou Diomaye Faye mooy candidat dama ne mbir. ku ne équipe bu ne. da nga am sa poste. effectivement duñ la def latéral gauche nga ne da nga dem ca camp yi di góor. mënul nekk sax. kon bu ku ne yamoon sa rôle. problème du am. sauf que dañoo bëgg a changer rôle yi. ki nga xam ne mooy le gardien de la révolution ki war a dogal. nga ne ko doo fi dogal man maay dogal. mais bien sûr parce que dogal boobu mooy que ne président Ousmane Sonko dafa nekk ñun on veut pas que Mimi Touré jiite suñu campagne de ki fi nekk nañ ko fi bàyyi moom mu xëy suba moom te amul benn dogalu légitimité bu nga xamante ne tey moo tax 54% yi toute seule ñu votel ko c'est à travers président Ousmane Sonko moo tax ñu voté ko moom mu xëy daan li président Ousmane Sonko wax ñedd ko ba mu rafet sànni ko teg ko fëre loolu moo indi problème bi su amuloo ku nekk yamoon ci sa rôle problème du mës a am Jérôme sauf que ku nekk nag dafa am ñoo xam dañoo jéggi seeni rôle. jël rôle boo xam ne moomuñu ko bëgg a jël rôle jàmbur sénégalais yi taxaw ne lii ànduñu ci. c'est ça la réalité. donc le vrai problème bi nga xamante ne tey am na bi nga xamante ne ba nga xamante ne mu ne talul candidature président Ousmane Sonko talul mi ngi ci ay agenda boppam. loolu ba mu ko commencé di doxal dafa yàgg. du tey la ko commencé doxal léegi nag ku mu neex nag.
par bañ sa yaakaar tas ngay toog di xaar di yaakaar juboo am. loolu moom ku nekk mën nañu ko. mais am na ministre yoo xam ne vraiment ñoom nee nañ seen mbëbët ak seen yitte yëpp mooy fexe ba ñoom ñaar vraiment nu ñu juboowee réew mi mën a am jàmm ndax nee nañ loolay jàmmi réew mi. xam nga Jérôme man toog naa fii ci plateau ma ne damay saluer président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ku nekk yaa ngi def effort pour gestion publique. Mais par contre quand il s'agit de la politique. ñun Sonko la ñu àndal. D'accord. te Sonko la ñu gëm. te gis ñu keneen ku dul Sonko la ñu xam ku ànd ak Sonko ñu ànd ak yow. ku àndul ak Sonko ànduñoo ak yow point. D'accord, merci. Suñu jigéen foofu noonu dañuy dem au niveau international déjà il y a un communiqué qui a été rédigé par le ministre de l'intégration africaine des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur par rapport ak li nga xam ne jamono ji moo xew fa nga xamante ne ca Moyen-Orient. Je pense que mën naa ko lire vite fait. Le gouvernement de la République du Sénégal exprime sa profonde préoccupation face à l'escalade des tensions au Moyen-Orient suite à des récents développements militaires qui font peser de graves risques sur la paix et la stabilité régionale. Il condamne l'usage de la force, quel qu'en soit le prétexte, surtout lorsqu'elle est une menace réelle à la souveraineté des États et à la stabilité mondiale.